Dakar macha allah mu nekk liggéey bi extraordinaire. message bi si macha allah jaay nañ ci place yu bëri. ñoo nekk place bi Kasiawo bi gars yi xam accueil bu nice. donc lii lañ ci bëggoon je pense que réussir na li fi jaay lu mu dee war na mën xanaa on deuxième place rek ah oui. donc tey waa ñu ko dee dañ ko bett ni nga gis nii. ndeysaan. ñoo leen lay fàttali ñoom mos a pare. massivement. dëgg la. massivement nañ ci adhéré léegi su ko xamee li gën ay 10 rien que pour maye ko. 10 mois yooyu. ndeysaan dëgg la. ok. dëgg la. incha allah. soobee yàlla. jaajëf. parce que ñu ngi lay suivre. dëgg la. plateforme bi yëpp muy surtout rawatina TikTok nag. ndeysaan. damay suivre macha allah ay milliers quelque personnes di la seetaan. dëgg la. loolu liggéey bu set bu sell rek. ndeysaan. ak détermination bi nga xam mooy waral carrément gars yi di la bàyyi xel. dëgg la dëgg la. si caaxaan kenn du la topp. dëgg la. ñu léegi nag encouragé di la wax ne carrément job bi yombul ànd ak dëgg yombul. di la wax ne focus 2024 incha allah. dëgg la jaajëf. acca Pastef yow jaageen jëf jaajëf Pastef yow